Awa kep sa wal ba du kusi nonu ndaysan afi ca moy mbugal ci ba jour bok ndaysan mise 500000 francs awa ndaysan ñoo den disiaré bu amateur yi kep sa wal boy sap meje nonu ndaysan tek fi ñom kaskel ñom siaka bour waaw la ma chérie de joal ba ci nak nonu Jep Modan pa bagay mouma fale Jajilor jijak Yeah.